Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. mais sama sœur man may bokk ak ñoom ñu fekkewuñu. dëgg la de. te man sincèrement ndax direct ko yëngal te lu la bett man la quoi. man la tamit te neexul man bu doon man aussi noonu laay rek ñu koy xam nga gis sarati ci internet bi ñuy wax ci moom yu ñaaw nga toogaale ak moom neexul. moom di sama beneen sœur bi parce que ñaari sœur la am keneen ki bon tamit woona ma aalu après dañu waxtaan xam nga juboo mais yooyu nit ñi ñooy garaawal wax ji nii di wax lu ñu xamul. léegi ma laaj la beneen question bu ma ñor ñoom bañ bi bañoon sëy bi ndax am na lenn luñ la wax lu wuteeg mag la ndax del na ne jikkoom baaxut nangam ndax bañ gi teg neen ko ci lu lislaam bañ su paasee mag la rek seen bañ bi fu ñu ko tegoon ñoom. bon xam nga foofu meer sax amu fa bañeel amu fa ñàkk déggoo moo fa am li ma la wax sax maanaam erreur de xawoon zéro tuuti ci communication ak ndetteel parce que lu bett tamit man la c'est parfaitement normal. sa ngor gi ngay tontoo question bi ak maturité bi day tax duma insister damay bàyyi noonu mu sedd parce que fi nga jàpp neex na ma mbokk la yàlla na sa jàmm yàgg paas ma suñu suma jabaru taalibe madame Mbeng ñu continuer waxtaan yow yàlla na sa jàmm yàgg ñëpp a fier ci yow happy Christmas and merry Christmas and happy new year. dafa ne jeunes yi nee leen nañ dëggal fit. dëgg la waaw nga ne jeunes yi neen lan. gëm seen bopp am fit ñeme li ñuy def te jël ci mag ñi xale yi gëmuñu dara sëyuñu parewuñu sax pour sëy. dëgg la. tataay boo fi ñàkkee sa morom la ñuy xëy wuti. dëgg la roy ci yow sëñ bi amal jaabu. waaye jaajëf waaye Ousseynou samp ba mu dëgër le 28 décembre ak moomoo nii mënu ca ñàkk. Adja Aïssatou dama la bëgg a ñaan dara balaa ñuy waxtaan parce que man bugguma fitna suma diggante ak yow. waaw. li ma la bëgg a ñaan mooy dégg naa yow koo seetal dootul dem seetlu ci kenn. koo ñaanal dootul dem ci kenn dafa am benn produit bu ma defar. pour jigéen la lu mel ni miel la ma am nu ma ko defaree bu ko jigéen jëfandikoo sa jëkkër lu mu am daf la koy jox lu mu xam daf la koy wax fu mu jëm yóbbu la dootul la bàyyi maanaam produit yu mel nii laa bëgg bu ko defar nga bàyyi ma man ma jaay suma bos parce que suma bos moom commande bi bari na mën nga ma may loolu parce que yow foo dugal sa loxo kenn dootul bokk macha allah. waaw may ma lii nag dama am lem bu may jaay jigéen ñi may ma jaay sama yos. ah. waa dëgg la loolu la yàlla. d'accord bon jour boobu mën naa ni bon affection am na mais je ne pensais pas que c'était. réseau bi day fiire Ousseynou. ma ne ko réseau bi ci boppam mooy fiire Ousseynou réseau bi moo bañ. fi jongama mineur toogoon moo baax fii day rouge fu rouge duñ la dégg. côté bale moo baax côté bii baaxul waaw da ngay def déplacement xale bu góor xam nga jantal nii waa gis nga ñu mën a dégg yaa xeere. waaw fii mu ngi xaw a ruus mais peut-être dina ñëw. léegi yaa may dégg ah. maa ngi lay dégg bu baax léegi keroog bi nga njëkkee xool xale bi. nga ne ko cëf gis ko mu jógee ko appelu Seydina Limaamu leer géeg yooyu nga naan nit la am jinne keroog lan nga santi. waaw bés boobu moom franchement tout blanc la defoon macha allah même man jour boobu tout blanc laa soloon parce que appel ba laa jógee woon ànd ak benn xarit. balaa sa faiblesse su sëriñ la mbaa du sa faiblesse la. voilà même man sama faiblesse la sëñ bi. man lépp lu lay neex dafa may neex. yàqu neen waaye yàqu neen. maanaam yow balaa bi moo la attiré. jour boobu attiré sa sëriñ. balaa bi moo yàq sa àddina. balaa sama. waaw balaa sa affaire bu garaaw. dëgg la. mooy noonu. bon jour boobu loolu man. xarit laa ko jàppee woon yaay laa ko jàppee woon lépp sama confidente et tout dañ doon waxtaan ci lépp de tout et de rien.
maanaam mu bëgg la mbëggeel bu sincère jusqu'au jour nga bëgg ko mbëggeel bu sincère lépp ci kaw dëgg lépp ci dëgg amul caaxaan amul dara ngeen doon waxtaan yu xóot yu sincère ngeen di avancer continuer foofu. exactement depuis loolu nag bon après amitié moo fa am. mais avec le temps di dox bis bi ñu jëndee oto. mu ne daa bëggoon ma yoral ko oto bi. donc ànd di oto bi di nekk mais demal xam nga day nekk di ambiance foo kafre yaakaar naa ne gis nga suñu vidéo. waaw gis naa ko yónnee ngeen ma vidéo yu neex ci xol. muy noonu yu neex a neex. affaire yi di daw nag bu bés bi affaire yi commencé am nag muy mbëggeel ma bés bi génn ci suuf lépp ci sa barke daal. yow taalibe boo xam ne man gërëm naa la yow man toogee waxtaan aussi ba bés bi ñu waxtaanee ba juboo ci kàddu mu ne ma bon moom franchement bu loolu di am sëy lay doon. non doo ma mën a tëbal loolu. doo ma mën a tëbal loolu daf may ñor bés bu ñu waxtaanee juboo ci kàddu man du ma mën a jël loolu maanaam yow nan nga ko aborder ginnaaw xaritoo bi ginnaaw ni nga ko jàppee yépp nan nga ko mën a aborder yan kàddu nga utiliser noo waxee ak moom ba windeel bopp bi nanditama parce que yow sa sëriñ ngay topp nante yi dañoo bëgg a xam loolu parce que lii ndam la ci nante yi amati ne ndam foo jaar xale bi te mayetuma la nga wax ko meer foo jaar xale bi jongoma mineur ba mu wàcc ba cëpp ba nangul la. xam nga yàlla du def dara ci hasard quoi. dëgg la. yàlla du def dara ci hasard et puis lépp lu muy def ci nit rek koy def ci keneen. yaakaar naa ne sëñ bi yow naan nga li may wax. bu baax yow tam yaa ngi waxee baatin sëriñ bi xam na. bon. noonu la demee affaire yi tout était réciproque xam nga bi ñu toogee nag bon waxtaan ku ci nekk wax morom li ngay yëg ci sa xam nga bon mu ne amul bon loo xam ne ni ay caaxaan lay doon quoi sëy lay doon et puis voilà Ousseynou yow affaire yi ba mu am donc après nag Ousseynou wifi ngeen di utiliser wala du wifi wifi la wala du wifi. non du wifi wifi yegg seegul côté bii nii quoi. connexion waaw moo tax 3G bi maanaam wax ji dafay rawante man damay wax ba pare yow nga door maa dégg ba pare sa wax bi day suufe day dagg te Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.